ay aajo joo am bu dee soxna sooy bëgg a takk wala kayit yoo déposé mu tëj génn wala lu mën a doon suñu borom dina ko jàppandal incha allahu taala. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. alxames 5 octobre 2023. looy baaxee mbokk yi tey rapidement. imam ñu lay jaajëfal baax a baax di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu rajo Touba Fall FM. tey alxames imam di. 5 octobre 5 octobre. waaw. imam tey alxames 5 octobre li ñuy maye. xam naa ne comme que waxtu yu xaj nañu xocc nañu. waaw bit njëkk imam lii dindi dëddale. dëddale. diggante soxna ak borom kër wala diggante nit ak kami liggéeyal ñaar ñoo xam ne dañoo àndoon ñu dëdd leen li koy dindi. li koy dindi yaakaar naa loolu lu baax baax na de oustaz. imam bindal ñetti tabar yi daal bisu dimanche. waaw dimanche. waaw ba pare nga xooj ko. def ci parfum misk. bu dee. waaw jëgal micro bi li nga xam ne solo de def jëgal ci micro parfum bi misk. gars yi ñoo mën a bu ko dëddale. defee nit ki bu ko sangoo benn yoon imam. waaw dëddale bu nekk ci yaram day dañ waaye nag ñetti tabar yi daal di nekk bisu dimanche nga ko mën a bind. bisu dimanche. bu la neexee sax nga bisu dimanche bu ñëwee nga bind ci yu bari teg. ko sangoo dëddale bi day dañ ci saasa. waaw imam waaw. feeñal sàcc. feeñal sàcc waaw. waaye li gën nag mooy aar sa kër ba kenn ko sàcc. adoo de boo de imam xanaa xamoo xaj googu xaj fi nekk nii. xaj. boo fekkee ay tànkam nga tibb ci juróom-ñaari tànk. waaw oustaz boobu joxoon nga ko waaw. waaw macha allah boobu amoon na effet ku dugg sa kër day boobu. amoon na effet waaw. waaw am na boo xam ne ku dugg sa kër day toog xaar la. waaw boobu dama ci roof gal. galgal doofal galgal. imam waaw. day nga réetu rek. comme sa galgal bi waa Ndakaaru ñu ngi ko tudd. sama yoon kay. imam waaw. feeñal sàcc da ngay bind tabar yedda abi laxa ba mu jeex. nga jëmb ko sotti ci dugub. pepp mi. waaw weer ko ci ker ba mu wow sànni ko ay ginaar ci suufu ñu gës ko force dana feeñ ak nu mën a feeña. waaw da ko wax de. dana feeñ ak nu mën a feeña. ok imam ñaan gi ñaanu faj aajo la. waaw ci lu gaaw moo xam aajo joo bëgg. waaw surtout yaasin. waaw 306 miim la mu jàpp xaxaaru. waaw imam miim ngoo jot ci surtout yaasin bind ci sa tur ak sa sant. ba pare nga def ci parfum misk sangoo ko juróom-ñaari fan boo noppee nga wirdu ya xaxaaru 12240. bari na de 12 wàññi waaw jot amatul. ay aajo joo am bu dee soxna sooy bëgg a takk wala kayit yoo déposé mu tëj génn wala lu mën a doon suñu borom dina ko jàppandal incha allahu taala. moom boo gaa yaakaar nañ ndax passeport amul. imam képp koo xam dafa am doom joo xam ne si ne dafa të di naan sàngara wala muy tox wala muy sàcc wala muy njaalo sax wala xees bi la yàlla jàll musal lii boo ko defee li mu bokk ca saasa lu mu. imam da ngay bind la waan sana xasal quran 111 fois suratul ixlaas 111 xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim 111 bu ko defee imam nga bind baatu ayin siin su tooy yaa laam nuun siin su tooy imam lii boo ko joxee xale bi wala kuy naan sàngara wala kuy tux wala kuy doon sàcc force da koy bàyyi bu ko neexee da koy bàyyi bu ko naqaree da koy bàyyi macha allah. imam koo xam ne si ne maanaam dafa bëgg maanaam dafa bëgg ku ko liggéey dafa bëgg nopp sa soxna wala nopp sa borom kër imam wutal paaka bu bees tax nga bind ci paaka boobu alxaytu alayka mahabbatun minni bu ko defee ne doo ko far waaw boo ko bindee ba nu ci benn côté bi nga bind baatu yaa budduhu yaa haadi ci benn côté bi benn bu ne 7 fois imam paaka ba nga dagg ca mburu wala nga dagg ca dara jox sa soxna mu lekk dana la topp ni ab xaj di toppee borom loo ko wax loolu lay def loo ko ay loolu lay bàyyi ba baax na de. imam am na ci loo xam ne sax ku ànd ak sa borom kër ba noppi loolu boo ko jëlee raay ko sa karaw wala nga raay ko sa ginnaaw moom it loo ko laaj mu jox la ko loolu tamit baax na de. waaye boobu nañu ci rof gargar waaw nga xam naa comme que waxtu dem nañu te bëgg naa yaa Aïcha waaw mu tàggatoo ci alxuraan tuuti ñu juróom mi ni ci des ñu may ko aywa waa Darou Salam TV également ñun désormais suñu partenaire la ñu wax Serigne Saliou Lo jaajëfal également yaa Aïcha di ko wax ni am nañu mbégte yar tey ànd ak moom ci sunu plateau bi vraiment ci alxuraan yu neex gi surtout xam naa ne bànn imam yàlla dinañ ñëw ak Mame Bousso imam dinañ ñëw ci yow nga jàngale incha allahu taala jaajëfal Cheikhouna Niang également ci wàllu xarala gi Moxtara ci wàllu réalisation bi di ñaan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool man nga ko seetaan jaajëf